Alors sama gars yi j'espère que yéen a ngi am jàmm bu baax bon tey dañoo ñëw pour def suñu benn introduction long séjour nan lañ koy tuddee sax voilà parce que tey lañuy introduire suñu formation bi développement web full stack bi parce que côté front dinañ def React.js HTML bon CSS mais xam naa nag duñ si appuyer noonu comme back-end bi parce que objectif bi nekkul devenir développeur front-end ou spécialiste en développement front-end mais plutôt le back quoi. Certes que front bi nag dinañ si gérer tuuti parce que moo ñu mën a permettre ñuy créer suñu ay page de connexion suñu ay liste d'utilisateurs page de déconnexion ay profil utilisateur ay formulaire et cetera quoi. Après bon formulaire yooyu la ñuy manipuler ak React.js danañ aussi tamit jàng nan la ñuy gérer état yi ak React.js comme ay hook lu ñu naan hook use state use selector use context use memo et cetera waaw côté React.js pour mën a créer ay page yu dynamique ay page yoo xamante ni dina sécuriser parce que React am na yu bari yoo xamante ni sécurité bi moom moo koy gérer boppam quoi comme pour éviter yenn faille XCSS mooy yile comme par exemple nit ki su dugalee formulaire au lieu que mu war a dugal prénom nom day dugal ay script JavaScript yoo xamante ni navigateur bi da koy exécuter du coup loolu mën na perturber sa site ak say utilisateur mais React moom même soo dugalee ay script ci champ de formulaire yi sax automatiquement moom da koy protéger du coup React dafa nekk benn genre module ou bibliothèque comme niñ ko mën a tuddee bu puissant wax dina mën a permettre ngay sécuriser say site en même temps aussi dina la mën a permettre ngay créer ay page yu dynamique voilà je pense que côté front yoo lañ fay gis maintenant côté back danañuy utiliser JavaScript Node.js MySQL et cetera ak ay module Node.js Express quoi comme li ñu mën a permettre ñuy créer suñu ay base de données di manipuler suñu ay base de données di sécuriser mot de passe yi du moins sécuriser mot de passe yi entre utilisateurs yi ak données utilisateurs yi ak tamit sécuriser suñu ay base de données parce que bu fekkee da nga yor yenn site yi nit ñi information yi dugal ci site bi foo nga koy protéger du coup loolu dinañ jàng nuñ koy defee en même temps aussi dinañ jàng nan la ñuy crypter ay mot de passe décrypter mot de passe yi chiffrer leen déchiffrer ko di leen hacher aussi de même pour les autres informations sensibles ba nga xamante ni même suñ koy envoyer navigateur tamit dañ koy crypter pour su la kenn pirater par exemple du mën a gis information yi wala données yi ñu envoyé du coup dinañ defar tamit côté sécurité pour mën a protéger utilisateurs yi ak suñu ay base de données ak données sensibles yi mot de passe yi et cetera de même information de paiement yi léegi aussi bon dinañ jéem a xoolaale tamit comme nan la ñuy gérer connexion utilisateurs yi déconnexion utilisateurs yi gestion profil yi ak tamit nan la ñuy créer ay cookies yooyu yëpp dañ jàng nañ koy defee si back-end bi du coup côté boobu moom Node.js xam naa lañ utiliser ak JavaScript pour gérer ko léegi côté base de données MySQL la ñuy yor quoi maintenant bon sans plus tarder mën nañ dem xool si yan logiciel la ñuy soxla déjà dañuy soxla Visual Studio Code mooy fi ma nekk nii moo ñu mën a permettre ñuy coder de plus danañ soxla aussi Node.js parce que moom moo ñuy permettre syntaxe bi di mën a normal quoi Node.js moo ñu mën a permettre ñuy gérer suñu back-end et cetera maintenant là pour télécharger logiciel yi ñu soxla dañuy ñëw fii si navigateur bi voilà bon mi ngi nii ñu def retour voilà léegi fii la ñuy ñëw ñu taper download Visual Studio Code Windows parce que bu fekkee Windows nga yor quoi par contre bu fekkee Linux nga yor wala Mac mën nga effacer Windows bi nga bind si loolu maintenant après ngeen recherche te automatiquement da leen ko indil fii si premier résultat yi da ngeen ko gis fi download Visual Studio Code Mac Linux Windows ngeen cliquer si après page bi mu leen indi fii ngeen xool ban ngeen si yor fekkee Windows la ngeen cliquer fii fekkee Mac ngeen yor comme ay machine iPhone fi ngeen di bës fekkee Linux yooyu fi ngeen di bës vu que ñun Windows lañ yor dañuy bës fii directement après soo xoolee gis automatiquement téléchargement bi day démarrer fii nii mais puisque man télécharger naa ko ba pare dama ko télécharger waat léegi une fois que nga télécharger ko ba pare après da nga siy cliquer rek après moom dina la wax nan nga koy installer nga suivre instruction yi lay proposer quoi
Maintenant une fois que ñu télécharger Visual Studio Code dañuy ñëw fii ñu télécharger Node.js du coup dañuy dindi lii ñu bind ci Node.js par exemple Node.js Windows voilà mi ngi moo nekk ci premier résultat de recherche bi moom ngeen di bës voilà après fii ngeen télécharger fii ni ngeen choisir version yi mais bon man je vous recommande version 20 bi parce que daanaka moo gën a stable quoi stable na dina mën a supporter aussi tamit ay paramétrage ak ay fonctionnalités yu bari dina ko mën supporter léegi fi ngeen bës télécharger après ça bon normalement automatiquement téléchargement bi day démarrer fii ci côté bi quoi léegi après automatiquement téléchargement bi fii lay dina démarrer fii affiché léegi voilà mi ngi nii man dama koy arrêté parce que téléchargé naa ko ba pare ngeen bàyyi ba téléchargement bi àgg ngeen cliquer ci bës soo leen ci cliquer dana leen wax ay instruction pour installer ko genre yooyu noonu une fois que ngeen installer Node.js ak JavaScript ak kii Visual Studio Code du moins da ngeen di dugg ci Visual Studio Code bi xaar ma kii ko un folder parce que loolu samay projet la woon project Node.js voilà maintenant là soo leen ñëwee nag bon doo leen am yii yëpp quoi parce que lii man ma voilà à peu près comme seen interface nii lay am nii lay mel quoi soo leen fi soog a dugg après danañ xool nan lañuy créer fichier yeeg dossier yi du coup dañuy ñëw fii file new file pour créer fichier bu bees ñu tuddee ko comme par exemple serveur ñu tuddee par exemple serveur.js parce que .js lay terminer quoi ay fichier JavaScript ñu ba script file maintenant fii pour xool ba xam installation yi baax na wala baaxul mën nañ bind par exemple console.log de hello world voilà après ça pour lancer ko dañuy bës 3 points yi ni après aussi naa leen woon ay quelques raccourcis yu gën a optimiser yu gën a gaaw new terminal à partir de là ngeen bind note après ngeen yokk ci turu fichier bi ngeen créé serveur.js ngeen bës entrée gis ngeen automatiquement dañuy bindal hello world ce qui veut dire que actuellement installation yi normal na genre yooyu noonu bon je pense que pour tey fi lañuy arrêté pour juste installation yi la woon ak benn brève introduction du moins léegi prochaine fois lañuy commencer quelques syntaxe HTML CSS avant ñoo attaquer syntaxe JSX bi ak React.js et cetera et enfin terminer avec le bac quoi jaa ngeen jëf sama gaay loolu nekkoon vidéo tey bi on se retrouve pour le jeudi prochain quoi parce que moom lañuy continuer cours pratique yi